أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ولنا محمد وعلى آله وصحبه ومن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit di leen nuyu yéen ñëpp di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla lépp li si rëcc yàlla ki yàlla subhanahu wa taala jéggal su ko defee rek di ak seen mbokk Xalifa Babacar Kandji ñii ñaane mbokk yi nañ gën a abonné ci chaîne bi am benn mbir buñ bëgg a waxtaane mbir mbokk jullit yi laay biir ak ñoom rek comme te diinu nasiha ñu jéem a laay tax biir suñu mbokk jullit yi si mbir bi nga xamante ne moo jot a xew nii sëriñ boobu muy sëriñ Modou Lo Ngabou Junior waaw am natt bu yàlla subhanahu wa taala teg si kawam wala mu doon lu metti lool mu doon lu tiis lool mbokk jullit yi waaw mu doon lu metti lool yàlla xam na ko man bi ma jotee mbir bi dama metti lool am naa lu ma metti lool suñu réew mi Sénégal yàkkamti ne nit ki juum ban génne tasaare ay mbiram mbokk yi fii yowmal xiyaam dina metti lool Sénégal fii dina gis koo xamante ne day naan sàngara ba dee Sénégal dina gis kana xamante ne rambaajkat la koo xamante ne ñaari diggante lay bañ a gis loo man def mu fexe ba diggante boobu yàqu kooku dee rek a koy tere dugg safara am na koo xamante ne day dund sirk ba dee kooku moom su deewee safara la jëm am keneen koo xamante ne si seetkat lay dem pour mu seetal ka ay mbiram kooku yàlla sallallahu alayhi wasallam nee na lépp lu mu jaamu yàlla 40 jours lu mu jaamu yàlla subhanahu wa taala du ko nangu su waxee benn mbir mu gëm ko rek kooku génn na si islaam fii mbokk jullit yi fii ñu bëri seen tur rek mooy turu jullit waaye yaruñu jëfu jullit am na ñoo xamante ne seen baay dañ judd seen baay tuddee leen turu sëriñ wala mu tuddee leen tur bu baax rek ñu judd rek ñu leen oowee tur yooyu waaye nag yàlla xam na ne lépp liy jullit nekkuñu si mbokk yi nañuy suturante dañuy dawal sutura suñu diggante mbokk yi yàlla subhanahu wa taala wax ne wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan mbokk yi nañuy dimbalante si lu baax ak si ragal yàlla waaye bu dimbalante mbokk yi si baakaar ak si noonoo déedéet waaw nañuy suturaal suñu mbokk jullit xoolal sëñ bi ñii ñu ne ay taalibeem leen bu dee liñ wax am na waaye sëñ bi juum rek ñu yàkkamtee génnee ay mbir ay audio ay vidéo tasaare ko si réseaux sociaux bi yëpp pour yàq deru waa ji xamuñu ne kii de am na ay taalibe xamuñu ne kii am na ay wéjur xamuñu ne kii de am na ay doom xamuñu ne kii am na ay soxna mbokk yi am na loo xamante ne nit ki dafa war a jomma loolu waaye jamono ji réew mi yàkkamti ne nit ki juum ku nekk commencé génnee di wax lu ko neex sa am na ñu bëri ñoo ngi commentaire am na ñu bëri ñoo ngi def vidéo wala lazim sutura yàlla rek a fi nekk am na ñoo xamante ne ñoo ngi génnee ay vidéo am na ñoo xamante ne ñoo ngi commentaire waaye sutura yàlla rek a fi nekk fii ko am na koo xamante ne si yàlla wuñ woon suturam mbokk yi dina doy waar lool wala lazim kon nañuy suturante suñu diggante mbokk yi yàlla sallallahu alayhi wasallam nee na man sataral musliman satarahu llaahu fi dunya wal axira yonte yàlla sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ne suturaal na sa mbokk jullit yàlla dina la suturaal àdduna àllaaxira kon mbokk yi nañuy suturante suñu diggante mbokk yi soo gisee comme liy jote xew nii gis ne am na lu xew yow am na ay preuve yu leer nañ mais demal ba si ay kilifam la waxtaan ak ñoom yan salaa salaam wax ne ne man raa minkum munkaran fa yuxayyirhu bi yadihi fa in lam yastatih fa bi lisaanihi fa in lam yastatih fa bi qalbihi wa zalika ad'aful iman gis na ne mbir bi def na loo xamante ne naka sudul noonu demal ba si kilifam Sëriñ Muntaxa moo ngi fi keneen moo ngi fi na waxtaan ak ñoom mbokk yi ne nag lii sëñ bi daal di koy oo parce que addiinu nasiha mu waxtaan ak moom waaye nit ki juum rek na génn rek tasaare ay mbiram
yàq deram ba jaratul dara ci dëkk bi mbokk yi. sa moom nit la bu dee li ñu koy wax am na sax nit la, nit mooy def baakaar, nit mooy def baakaar parce que yàlla turam yooyu il faut muy fonctionner. yàlla mooy aji jéggalaakoon gi mbokk yi. sa laataa mu laa jéggal tur boobu laataa muy fonctionner il faut nit ki def baakaar. soo defee baakaar jéggalu yàlla subhaanahu wa taala jéggal la, moo tax tur boobu il faut muy fonctionner mbokk yi. soo jéggaloon rek yàlla am yërmande si yow. mbokk yi am na koo xamante ne def na njaawteef jéggalu la yàlla, yàlla jéggal na ko, nit ñi toppa si deruwaay yi di wax rek ba yawmal qiyaam yàlla jël la dugal la safara. wala li nga yoroon lépp si lu baax yàlla jël ko jox ko kooku yàlla jéggal na ko ba pare li nga am si lu baax yàlla jël ko jox ko mbokk yi ñuy suturante suñu biir mbokk yi, ñuy dawal yërmande. nit ki su juumee wala bu dee dafa nekk si loo xamante ne def na baakaar jékki-jékki bàyyi na loolu mbokk yi bul tas ay mbiram. wala mooy dëkkee si loolu demal xool koo xamante ne xam na ne kii njaboote demal xool koo xamante ne dina laaj di biir rax moom pour mu jéem a bàyyi li mu nekkee. waaye bul jël ay mbiram rek tas ko si réseaux sociaux bi yàq ay deram ñëpp yëg si lu mu nekk déedéet mbokk yi. sutura yàlla rek a fi nekk mbokk yi nañuy suturante suñu diggante di bàyyi di yàqante bi. su ko defee rek man li ma gën a métti mooy koo xamante ni yow la si sëriñ bi nekk yaay sama jox naa la sama àdduna àllaaxira. xoolal loolu lu mu toll mbokk yi, mu juum rek si li gars yi jot a wax na profité def ay conférence de presse di yàq der di wax mbokk yi man ragal naa réew mi de yàlla xam na ko. waaw xam nga fan la ñuy jëm waaye day na waar lool mbokk yi. su ko defee rek xam na rek am lu ma metti lool waaye nag di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla gën deful sutura, yàlla gën ñu may xolu muñ, gën ñu teg si yoonu siraatul mustaqim. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.